dolli xéewaluk yàlla suñu borom mi nga xam nekkal na ma ci bépp weer rawatina nag si biir weeru safar yàlla na ko sotti ci kaw ki nga xam mooy aji far kefar ji waay bi itam ki far si man lépp luy ak tëj li doon dox sama diggante ak sama borom ak tamit ak wéet tukki sama taxe ak doon gi ma doon Abdul Xadim di ab jaam ñee yàlla ak di ciy sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kéemaan dëgg la ndax jagleel ak yàlla te moom yàlla mi nga xam ne mooy aji doyloo ab jaamam sama moo tabi ñeel ma loo xam ne doyloo naa sama walis may woo kuréelam ga gërëm naa walis ko moom yàlla suñu borom waaye itam ànd ak gi gën ci mbindee fi yàlla te yàlla na nekk sama moom dolli terlu ki yàlla suñu borom mi nga xam ne ñeel na ko sama dellu ñibbis bi ànd ak sama tuufu muy am li ma bëggoon lépp ca tukki bi dolli teralu ko yàlla ak ku dolli ku wóolu gu ànd ak ku mbégte goo xam ne guy sax dàkk lay doon yàlla na ko yàlla sotti ci kaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sama sax fii su ma ci amee ak kaaraange ak ku mbégte ci darajaam sama pajuk aajo ca tukki bi wommat na ko jox ma moom sama borom ci lu jiitu sax may dem ca géej gi si darajey ki nu tànn ki te loolu aji saxal la mbégte ñeel bépp jinne waaye itam ak ci bépp mbindeef yëkkati naa ay canti cër gannaaw ba nga xamee ni yëkkati naa cantuk làmmiñ te yu sax dàkk nag ñeel yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji fii sax ba faw te di kii fa loor ya nga xam ne làqoon naa ko sa dogalam ya mu naroon wàcc ci ma dolli xéwaluk yàlla mi nga xam ne mooy borom xéwal te man Sëriñ Tuuba may ab jaam bu koy jaam ñeel ko ma koy ñaan yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne si dara jaam wommat na jox ma ak sell boo xam ne amul benn xeetu ndax leeruk làmmiñ ilu kan ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindee fi yàlla yi moo feeñ ci samay xasida waaye itam samak nekk ab jaam ñeel yàlla di tamit kii sax dàkk di liggéeyal kii di yonant bi sallallahu alayhi wa sallam bi lu feeñ la ñépp ci teg seen bët tonowu naa am bénéfice ak tonowu goo xam ne kenn mësta gis lu woy tonowu bu nu mel te loolu maa ngi ko amee ci ngëneelug yàlla moom mi nga xam ne doon gi ma doon ab soppeem ñel ko lu siiw la ndax ñépp ko xam dolli teraluk yàlla mi nga xam ne moo wommat jox ma doon ab xaritam yàlla na nekk ci ki nga xam ne ci daraja si laa téeyaat dalal xel ña dëkk sa kaw waaye itam ña dëkk ca taax ya sa sama tukki payeku yàlla suñu borom mii borom si li ma jéggal samay noonu moo setal sama bépp ayib te maa ngi leen jéggalee sa daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mbooleem ña nga xam ne kawe nañu te soqe ko sa bani Mudar moom lañu puukari sama tonno sama bénéfice ci biir liggéey bi may liggéey ci gën ci mbindee fi yàlla yi lu feeñ ndax ñi ko si teg seen te tonnoowu googu kat day gën di dolleeku si bépp weer rawatina nag ci biir safar